أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatullahi sunu baay alxaaji Souleymane Bili Faye sa njabootu bopp ñoo ñëw di la ziyaara waaye ziyaara boo xamante ne ziyaara yóbbante la ak doxal kilifa yóbbanteem muy sa soppe sa xarit mu sopp ko lool ñu xam ko moom it mu sopp lool ñu xam ko muy Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed ibnu Serigne Sidi Ahmed bu Serigne Babacar Sy bu ma Cheikh Seydi Hadji Malick moo ñu yóbbante ci yow ndax ñëpp xam nañ ni gàmmu gi nga xamante ne moom la Serigne Sidi Ahmed taxawaloon ànd ko ak waa daayira muxlisiina bu Gueule Tapée di lenn ci fédération al muxtadiin ñu ànd ci ñëpp ci ndigal sëñ Sidi Ahmed gàmmu gi nga xamante ne moom lay tëral at mu jot muy gàmmu Ndakaaru nga xamante ne dem na bay waaja wuyu sunu borom di dénkaane gàmmu googu ñaari fan ci 2019 ci avril avant bésu gàmmu gi mu war a wuyu ji boromam di dénkaane gàmmu googu moo ñëwaat ñu war ko doxal ci njiitalu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil bu maam sëñ Moustapha Sy Djamil nga xamante ne gàmmu gi ci loxoom la ko sëñ Sidi Ahmed teg dénk ko mu ànd ak rakkam ju tedd gii di Serigne Abdoul Aziz Sy nga xamante ne boo ko xoolee lépp yi bàyyam mu ngi ci moom yàlla dolli guddal fanam mu waxoon ni am ñu mu désigné ni seeni carte buñ koy yóbbu nañ def délégation bi tey fii dafa waroon a fees dell comme ni nga xamante ne noonu lañ ko defee woon ci yeneen yi waaye jaamu pexem yàlla ak dogalam dafa am fardul kifaaya fardul ayni te la nga xamante ne moom ngeen ñu jàngal ñenn ñi nag am yeneen mission yu ñuy dox yu ni mel loolu moo waral ñun ñenn ñi ñu daal di leen wuutu fii fa yow ngir doxal mission wu Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed yable ci yow ngir indil la carte gi nga xamante ne ci nga bokk ngir ñaar bu ci njëkk ci wàllu deret muy lébu gi waaye beneen bi tamit ci wàllu àllaax di kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick carte boobu nag fa tabaarakallaahu góor gi moom la sa soppe bi waxoon pour ñu indil la ko gàmmu gi nag nekk le 2 gàmmu gi nekk le 2 février incha allah fële ca Gueule Tapée ca wetu jumaa ji ànd ko ak waa daayira muxlisiina wal muxlisaati bu Gueule Tapée waaye ànd ko ak waa fédération al muxtadiin yëpp nga xamante ne moo ëmb mbooloo moo daayira bu maam sëñ Sidi Ahmed kon góor gi loolu moo nekkoon yóbbante yu jóge ci sopp bi sa soppe bi Serigne Abdou daal di jëm ci soppeem muy yow waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ñaanal sunu sëriñ sëñ Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallaahu anhu ak njabootam yëpp ñu ngi am mbégte ci dalal leen fii ci anam bi ñu am mbégte ngir ñun sunu yaakaar yëpp kër Seydil Hadji Malick Sy radiyallaahu anhu ñu jàppe sunu bopp tamit soldaar ci biir camp bu mag bi nga xam ne ñoom ñoo ko yore
mu yore ko yore bu rafet ci njàngale ci yar ci orientation ci tarbiya ba feeñal fii ci Sénégal xeetu boo xam ne boo ko waroon définir da nga naan rek defar na fi nit te nit kat mooy projet yàlla boo nee nit nag tudd nga taalibe bu mat taalibe tudd nga citoyen bu mat citoyen tudd nga patriote tudd nga doom ju yiw tudd nga nit ku nite tudd nga xam-xam tudd nga jikko yu tedd tudd nga yitte ndax mission ak école bi mu sam boo ko bëggee définir daanaka yooyu yëpp da ko ëmbaale ku mel noonu nag tabaarakallaa tënk ay njaboot yi mu jur ci loolu ba jóge fi njaboot yi tënk ci ñoom ñi ñu jur ba jóge fi tey ji yàlla dogal sët yi ak sëtaat yi nekk fi ci gannaaw ki ñu amul ku dul moom muy Serigne Babacar Sy ibn Cheikh Mansour Sy ibn Alhaji Malick muy xalifatul am li tarixati Tijaan nekk kilifa nekk baay nekk njiit yal na yàlla yokk ko wér yal na ko fi yàlla yàggal yal na yàlla mottalil ko mébét ci moom yëpp ki nga xam ne moo leen yabal fii njaboot la ci moom moomu kon mel ni na seen ñëw bii daanaka du mën a am dayo ci man parce que lu ma ko natt bu tuuti ndax ki la war a woo nga daw ay xel wuy jikko mu war a yónnee ci yow nga dugg lu gaaw dem fekki ko te yóbbaale pas-pasu ba demee ci moom lu mu bëgg nga def ko lu mu santaane nga nekk ci bu demee ba moom ci yiwam ci dalam ci cër bi muy sedd nit ci suufeel gi mu suufeel boppam ndax dégg tarbiya maamam bu yónnee ay njaboot te njaboot yi mu yónni nekk njaboot yu sës ci moom rek ñoo xam ne bu ñu ñëwee toog ci sa kanam bu ñu waxagul it nga xam ne li ñuy indi ci moom la jóge loolu bu ko njaboot boo xam ne matagul taalibe ndax taalibe yombul waaye nag nekk njaboot aju ci xadara bi yaakaar yàlla yaakaar yonent bi ak njabootam yëpp lu mel noonu boo ko amee lu rëy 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 ndax Sëriñ Abdul Aziz ibn Sëriñ Ahmed Sy ibn Sëriñ Babacar Sy man de wax dëgg yàlla ku ma xam-xam ne am nañu jëflante bu rafet bu kawe bu yiw boo xam ne lépp njariñ la dellu si ci man mii di njaboot te ni mu ko seqeek man la ko seqeek képp ku mu xam te nga nekk ci xadara bi te mu jëflanteeg yow ñu di ko rafetlu parce que doxinam dafa niru totalement way juróom xaalam kàddoom jëfinam niru na lool way juróom bu tedd ba fa tabaarakallaahu
ah kon yónnent bi mu yónnee nit toll na ci man nu nekk te noo natt dayo bi rek ëpp na ko daf ma motivé dama ci kontaan dama cee yokk yaakaar ci xadara bii ndax nekk ci xadara bi di ci yëngu kilifa yi man laa xam bay yable ci yow ci lu ñu yaakaar ku leen ko doxal walla ku ci taxaw mu dox te muy loo xam ne yow boo ci bokkee mu dox boo ci bokkul mu dox kon boo ci bokkee yaakaar bokk ci ñuy dox sant yàlla la war a doon ci yow ak xam ne kat yàlla am na lu mu lay yéene kon yéen ñi nga xam ne yéen la yónni ma miin leen ci ëttam miin leen tamit ci service am dama leen di wax ne doyoon na sëkk yéen ngeen ñëw wax ma lu mu bugg rek ma xar ci sama tànk tubay nekk ci lu ma mën ak lu ma mën boo leen indiwalee kàddoom nag ak ñaanam ak nemmeeku bi may nemmeeku loolu sant yàlla la daldi na ma tamit yaakaar gën na dalalit suñu xel en tant que njaboot waaw yal na ñu ko yàlla sàmmal amiin yaa rabbal aalamiin. yal na yàlla àggali incha allah liggéey bu rëy bii muy sumb topp ci jeexitalu muy juróom bu tedd ba radiyallahu anhu sunu wéjur sunu mbokk sunu kilifa di Pape Sidi Ahmed Sy radiyallahu anhu lii ngeen wax nag gàmmu la gàmmu ndakaaru la mu am ñaari dimension yu kawe ci man bu njëkk bi mooy baatu gàmmu gi mu ëpp lépp ndax dafa dellu ci ki gën ñëpp mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ci roy di ci topp jeexitalu waajuram bi ko tàmbali woon te waajur bi ko tàmbali woon daan ko def mu nekk guddi guy feddali guddi ga mag gayam Tiwaawan di guddi mawludu nabi fa tabaarakallaahu te la cay njariñ yépp lëmbale semaine ba mu am semaine ba yóbbaale weer wi yóbbaale at mi yóbbaale giiru dund kon bu ñu mënee am chance at mu jot ñu di ko dund ci Tiwaawan delluwaat di ko dund ci gox yu bari te bii ñu jëm ci le 2 février ci la bokk yàlla nañ ci yàlla yóbbu amiin yaa rabbal yàlla nañ ko fekke te yàlla nañ yàlla may wér mën caa dem muy tamit gàmmu ndakaaru ndax moom ku ko xam ci juddu ci taxawaay ak ci ndigal li ko taaj fa mu toogoon nga xam ne gàmm googu bu ko initié gàmmu ndakaaru bi yëpp la kon nag képp kuy doomu ndakaaru war nga ci teew farata la ci yow nga teew ci ak ñi dul doomu ndakaaru te bëgg yiw ci guddi gu mel noonu loolu nag moo tax ma ne bu leen yónnee ci anam bi man loolu cër bu rëy la bu ma sedd yàlla naa ko mate yàlla nañu yàlla may wér yàlla nañu yàlla may fan ba ñu àgg ca may lancé nag appel waa mouvement jeunesse Tidiane Malikite waaye di lancé appel jeunesse su xadara bi yëpp waaw mais rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci Ndakaar ci ay gox yu fasantuke di leen ñaan daal guddi googu muy le 2 février ñun ñëpp nañu organiser wu dem teew ca dundal xadara bi dundal guddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalu maam Cheikh Seydi Hadji Malick mu jaare ci waajuram Serigne Babacar Sy jaare ci Serigne
Sidi Ahmed si ba fa tabaarakallaahu way juróom fekki mag ñi tey ji doomam continuer taxawaay bii fas yéene muy wéy ba faw loolu de maa ngi ciy lancé appel bu mu jógee dinaa ci waxtaan ak xale yi ñoom Abdou Sarr ak ñëpp daal bu ko defee sax s'il le faut ngeen daje waxtaan ci seet naka la ñuy fexe ba njabootu Ndakaaru bi yëpp mën a mobiliser incha allah dem fekk ju guddi googu waaye tamit ñu jàpp ci sunu kéemtalaay kàttan ndax lu ci waay def ci sa alal bopp ci sa coonay bopp ci sa ñaq loo ca def mu jariñ la fii jariñ la fële ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo toll noonu yéene boobu nag ñu ngi koy am te bu neexee yàlla ñëpp dinañ ko dégg bi ci desit am na ci ñoo xam ne am nañ ci cër te mooy collectivité lébu ak mbokk lébu yi nekk Ndakaaru yëpp dama amoon nag wëllëre bu baax muy président Lamine Diack dafa daan wax ne Ndakaaru ñaari njaboot la am ñi fi fekk baax ak ñi fi baax fekk ñi fi fekk baax ak ñi fi baax fekk ñëpp njabootu Ndakaaru la te ku xam lébu it xam ne lébu noonu la yaatoo ku mu yaakaar bokk ak yow jikkoog yéene rek boole la ci boppam may la tool lebal la xaalis may la soxna moo tax dafa nekk communauté bu élastique bu yaatu loolu nag ñu ngi ci sukkandiku di waxtaan ak ñëpp daal ñu fexe waajal gàmmu googu incha allah ci sama wàll ci sama kéemtalaay kàttan am na ñoo xam ne dinaa ci waxtaan ak ñoom ci kilifa yi yore mbooloo yi ci wàllu lébu gi ak i tamit ci wàllu dawaahir yi ak mouvement yi bu ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo bokk suñu yéene waajal gudd googu dem wéttali ji suñu sëriñ suñu mbokk suñu xarit ñu wéttali ko bokk ak moom guddi googu bokk ci yan wu diis di ko woy juram bàyyi te ku ne xam na ne am na jom yanu ko la ca des nag mooy kenn ku nekk ci ñun njabootu adara bi waru gar la ci yow nga ñëw jàpp ci yan ndax mu woyof ci bopp ndax ku la yanul yanu ñëpp bu yanul la ko moom yéen ña moom yan ba ku nekk war naa jël loxoom teg ca ndax mu woyof kon yàlla nañu yàlla yóbbu ca bés ba ak jàmm le 2 février yàlla na ko yàlla sàmm moom sàmm njaboot gi mu àndal yëpp sàmm collaborateur am yéen collaborateur am yi liggéey ak moom yëpp sàmmaale ñun ñi am yéene yëpp ci tabaarakallaahu gunge ko ci mission bi nga xam ne moom la ko way juróom bàyyi waaw loolu daal mooy kàddu yiñ ci joxe da ngeen ñu xaw a fekk sax ci xat-xat yaramu ñàkk nangu waaye sunu yéene ci moom luñ ci wax rek yàlla dogal na sunu yéene ëpp na loolu waaw lañ ca man ak lañ ca bëgg a def ëpp na loolu kon yàlla nañu ko yàlla mottali ñu ngi leen di gërëm bu baax Babacar di leen gërëm bu baax ndax tamit sunu kilifa yi lii rek lañ leen mën a jàppale te mooy ku ci xewle dara yanu rek bu gestoo gis ñëpp ci wetam waaw loolu daal war nañ cee góorgóorlu parce que amul benn nit ci biir Sénégal yan yëngu wala mission lu ëpp solo bi gën a yaatu mën na am bu ko gën a bari nit mën na am waaye bu ko ëpp njariñ ëpp ko solo te la ca yàlla di fay jaamam mu am lu ko féete kaw xamuma ko waaw xamuma ko kon nag ñu ngi leen di yóbbante nuyoo ci moom dina ko Souleymane nee na kontaan na bu baax ci ñu mu jëfe parce que yëg la sedd cër njaboot la itam yal na ko yàlla delloo yiw bu rëy yal na ko yàlla sedd cër yal na yàlla woyofal yanam
ne ko ñu ngi dellu di ko ziyaara rek di ko bàyyi xel tey di ko wax rek ne ñu ngi noonu daal disponible ci lépp lu aju ci Seydil Hadji Malick Sy képp ku bokk Seydil Hadji Malick fa tabarakallahu loo ñu woo rek dañu ciy sawar rawatina nag boo ñu woowee ci li nga xam ne yëngu ba dafa dellu ci mission wu Seydil Hadji Malick dellu ci mission wu Serigne Babacar Sy te dëppoo ak li nga xam ne ñoom moom la ñu wëllërante ak seeni kilifa tàmbalee ci maam Cheikh Omarul Fouti radiyallahu anhu ba ci Abul Abbas Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu daal moo doon kaddu yi Babacar kontaan naa bu baax a baax di la ñaanal yàlla vraiment xale bu am solo nga ku am taxawaay nga doo sonn doo tay sa yéene rëy na liggéey bu metti nag la waaw liggéey bu metti na li ciy coono dafa ëpp junni yoon li ciy noflaay waaye nag dafa am leneen lu leen ëpp ñoom ñaar yëpp mooy li ciy njariñ xel mën koo natt ba jot ko te loolu rek lañ ciy sàpp kon nag yàlla bu mu ñu yàlla nañ ko yàlla defal kàddu yooyu daal lañ doon joxe ci turu xale yëpp incha allah bu ñu jógee dinaa woo Abdou Sarr mu woo xale yi ñu waxtaan ci cadre mouvement bi ñu bokk ak yëpp boo defee daal bu jotee ñëpp def ci incha allah mobilisation bi war